daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñiy suivre seen bii di Makane bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen daalaat ak jàmm si beneen vidéo sànq dañuy dugg si YouTube bi ñu gis benn image ñu ne Ousmane Sonko la wala ñu gis ñu bind si suuf titre vidéo bi ñu ne Ousmane Sonko la image bi ñu ngi gis mu ngi sol benn caleçon bu weex mu ngi nekk si mën nañ ko woowee si salle de bain def solul yére yor benn téléphone am mel ni day senap mën nañ ko joxe exemple ñu ngi jéggulu sax si ni ñu koy joxe exemple comme ñaa xarañ comme jamono vidéo bi nga xamante ni moo tax sénégalais yu bëri xamoon ko comme vidéo bu mel noonu comme genre image boobu noonu la ñu gis ñu ne kooku Ousmane Sonko la ñu am beneen image bu mu dendal mu jox ñu kanamu ki nga xamante ni mooy Mollah Morgun ñu ne Mollah Morgun dafa vilipender ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko benn vidéo Ousmane Sonko bu mu doon def moo Mollah da koo génne di ko si vilipender ñu ne kon ñun maanaam ñun kan lañu war a gëm kon ñun bu fekkee ne Mollah mi nga xamante ni moo ñu doon taxawal tey di défendre ki nga xamante mooy Ousmane Sonko di dugal ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ci seen problème ñoom ñaar chaque jour mu défendre ki nga xamante mooy Ousmane Sonko tey bu taxawee indil ñu benn vidéo wala mu génneel ñu benn image ne kooku Ousmane Sonko la est-ce que kon ñun dinañ ko gëm wala est-ce que ñun kon buñ ko gëmee ñun bokk ñun est-ce que ñun kon war nañoo xalaat ñun ndax ñun est-ce que ay nit lañ kon ñun quoi. nday tax ndax tey yow mënoo taxaw défendre nit ki suba nga ñëw nar koo dugalaat wala bu fekkee ne mën naa nekk tamit il faut nga teg ko fu wóor a wóor bu gën a leer ko fi nga ko teg nii quoi ndax bu fekkee ne ay image la wala ay vidéo la technologie bi instant yi toll na foo xamante ni ñu nit mënta modifier image amul nit mën naa yor sa photo xuppati lii sa baat bi jël beneen bopp montel la ko sa baat bi te du am benn taas ku ko gis danaan kii yawa lema leen si jox beneen exemple rek ku ko weddi mën na ko essayer mu xool ko wala ñi nga xamante ñoo si monté xam nañ li may wax application bii di PixArt mën na loolu noonu mën na comme li may wax ni mën na ko mën na télécharger benn photo mu dagg lii si waa ji mën naa xëppati lii jël beneen photo dindi bopp bi kese jël ko teg montel ko te du am benn trace boo xamante ni boo ko gisee danga naan kii du moom la lay jox teg moom la lay jox. léegi li ma bëgg wax mooy bu fekkee ne ñun sénégalais si bu fekkee ne xel la ñu yor di xalaat comme ni ma ko faral di waxee rek mbir buñ ko déggee ku si nekk yaay analyse sa xel bopp ku si nekk yaay yor sa ngëm-ngëmu bopp mais dafa am yoo xamante ni yuñ mën a gëm la ak yoo xamante ni yuñ mënta gëm la bii nag dafa bokk si yoo xamante ni yuñ mënta gëm la nekkul ka ne nag man damaa faral Sonko wala damaa farlut ak ki nga xamante mooy Adji Sarr du loolu mais dëkk bi moo nekk dëkk boo xamante ni ku fi wax dëgg ñu dëggate la jàll boo dëggoo ñu dëggate la jàll boo àndee ku dëggu ñu dëggate la jàll kon nit nan la fi dëggoo nan la fi nit mën a dëggoo kon fii Sénégal nan la fi nit mën a dëggoo mënoo ànd ku dëggu mënoo dëggu mënoo def lu dëgg ndax boo ko defee dañ lay dëgg te jàll parce que bëgguñu dëgg quoi bëgguñu dëgg réew mi nag ñun ñoo ko moom kenn warul ñu ko yàqal mais kenn tamit warta tax ñu xalab koo xamante ni ku waroon a dimbale Sénégal yi la ñu ba dooduñ ko xamante wala bañ fàtte ko war nañ koo moytu ndax ñu bëri jaar nañ fi ñoo xamante ni ñu Sénégal yi waroon a xam lañu ndax seeni dëggu seen bëgg réew mi mais ñu bëggul dëggate nañ leen ba xamuñu leen alors du ma wax Sénégal rek mais Afrique sax laay wax xoolal Cheikh Anta Diop kenn xamut ko woon xoolal Thomas Sankara kenn xamut ko moom tamit te nit ñu waroon a xam lañu ndax xeexal nañ africain xeexal nañ seen réew façon xeexin yoo xamante ni ñu waroon a xam lañ te nit ñu xamuñu leen ndax lan ñu fi nekkoon ak ñoom bëgguñu dëgg te ñoom ñoo leen ëpp doole ñu fi nekkoon ak ñoom nanguñu dëgg ndax ñoom ñoo leen ëpp doole moo tax kenn mënu leen a xam bu fekkee nag jamono dafa dox ba sutura kenn mënatu ko am
sa biiru néeg rawatina nag waxuma la ak si mbedd mi nag kon. benn bi mooy sénégalais léegi ñu bëri jaay nañu seen ngor lu tax ñu jaay ko alal kese moo tax ñu jaay ko oto kër xaalis kese mooy tax ñu jaay seen ngor yow nit da ngay xam benn secret boo xamante ni nga gis benn waay jógee fa ne la secret bi boo ma ko waxee wala boo ma joxee vidéo bi naa la jox tant de millions nga joxe ko xaawi sutura jàmbur yàqal ko adduna ak alaxira yàqal ko loo xamante ni moo ëpp foofu ko xaalis bi nga xamante ni moom lañ la jox quoi. ndax bu fekkee ne yow xamal nga ni dara nga weer ko te yàlla bëgg koo xamante ni dafa suturaal doomu aadama ndax bëgg gum bëgg doomu aadama yow nga xaawi suturaam boobu noonu nga jàpp ne yow di nga dund ba dee te yàlla du xaawi sa sutura mënta nekk force bala ngay dee suñu borom bi dina xaawi sa sutura nañ bàyyi di jaay suñu ngor bàyyi di jaay suñu kóllëre ndax ngor nekk na loo xamante ni si doomu aadama dafa force lool si doomu aadama te boo ko jaayee deseetoo dara nga deseetut ndax mën nañ ne boo ko jaayee daanaka mën ngaa génn si diine ji nga xamante ni sa nga nekk ndax loolu dafa bokk si li nga xamante ni dafa bokk si ponk diine mooy suturaal nit rawat na sa morom bi nga xamante ni moom nga bokkal diine ja nga yëngu moo laa nag bu fekkee ne li mu wax nii lépp dara amut si na xam na nag bett na Sénégalais yi na xam ne rusloo na Sénégalais yi waaye bu fekkee ne li ñu wax ni yëpp moom lañ ko jox na xam ne tamit jaay na ngorom wóorul ñu ndax dëgg la wala dëgg waaye bu fekkee ne xaalis beeg oto yi yëpp dañ ko jox moo tax mu génne lii nii na xam ne jaay na ngorom bis ni ki tey te Sénégalais yi kenn dootu ko nawlu kenn dootu ko gëmati bu waxatee